sëñ Mamour di def lu am solo muy fàttaliwaat ñu dundu daayira Tawfekh waaye sëñ Mor it ñëw ci Maodo bu am solo mooy ci jëmmi sëñ Dame Xëri wax na ci lu am solo sëñ Mor wax na ne ku bëgg a xam sëñ Dame dëgg-dëgg ci jikko yi rek nga koy xamee mooy lislaam jëmu ko ak bokk jëmu ko ak taalibe jëmu ko muy lu am solo te loolu it ci biir waxtaan rek feeñ na wane na ne ñett yi ma wax benn jëmu ko ci ndax sëñ Dame ni ko sëñ Mor waxee boo gisee mag ñi amoon ak xiir ci moom sëñ Dame da leen a jommal gi mooy lan mooy daa fexe yàlla daa da koo nattoo ñi ko toppoon ñëpp di ay bokkam mu bokk ak ñoom waaye mu am ngor gu toll ne seq ak ñoom teraanga ju rëy ndax benn bindkat day wax ne nit boo ko bëggee yilif da nga koy bàyyee lam moom la nga am nga bokk koog moom sëñ Dame noonu la doxalee ak man ñu ko sëñ Mor waxee sëñ Massamba bi mu fiy jógee 1945 sëñ Massamba dund ay at yu bëri am na ñu wax ne juróom fukki atam benn la teg am na ñu ne manqué na ndax lim dund bëri ba ay jëfam rëy na lool ba ñu bëri sa jàppoon na ne bi ñu fiy jógee wut fi njaboot barki démb rek maa ngi waxtaan ak maam Sayar Baye Sayar Ngaye nii ci Daaru Njaay Baye Ngunda jàngal ko alxuraan yàlla na ko yàlla yàggal te wéral moom wax naan ma sëñ Massamba ummi de sëñ Abdou Khadir moom sëñ Tuubaa nee na at yi ñu koy mujj gis yëpp ak ku mu gis nga sant Njaay rek bu demee danaan la boo demee ci moom sëñ Abdou Khadir danaan la ana sëñ Massamba ummi de ku jàmbaaral la maam sëñ Abdou Khadir mi da ko nawal lool ba ma sant dem ci danaan la sëñ Massamba ndax bàyyi na fi njaboot ñoom mag ñu bëree bëri xam nañu ko bu baax a baax wax naa ko fii léegi nee naa leen sëñ maam Sayar mi ngi tey ci jotaay bi ki ñu ko tuddee maanaam bi muy dem ci sëñ Tuubaa di jébbalu sëñ Massamba mi moo ko yónni moo ko yóbbuwoon sëñ Massamba sëñ Tuubaa xam na ko xam ko wér doomi sëñ Tuubaa yëpp xam nañ waaye moom li ma ci gën a naw ci sëñ Massamba mi mooy dara mos sa fokk bëtam moom dara mos sa fokk bëtam lu dul sëñ Darou ndax bi mag ñuy dem ci di maam Sayar Njaay jàng bi muy dem sëñ Tuubaa di jébbalu sëñ Massamba mi moo ko yóbbu jébbal waaye yooyu yëpp rek da koo teg ci suuf ngir jëmmi sëñ Darou sëñ Abdou Khadir mi ku xamal ak doomi sëñ Tuubaa waaye kenn mësu ko gis fenn lu dul sëñ Darou moo ko yebal war a njaboot sëñ Darou noonu na la sëñ Dame doon doxee nga xam ne ñu bëri bi ñu toog ci xilaat bi suñ moral bi ñu toog ci xilaat sëñ Massamba fanweeri at ak ñett la am ñoo sax manqué na kon boobu waxambaane la booba mi woon ci daal sëñ Bay Longor gi ginnaaw bi seen histoire yor ko ca bu fukki siir comme ni nga ko waxee bu doon tërbiye bi muy ñëw di wutu baayam booba tout tànk la waaye njàmbaar gi nekkoon ci moom ak xerante gi jégg na dayo mu fekkee Tuubaa bu njëkk gën ak ni ko sëñ Mor waxee dig-digal bii tey kër Baye Codé Lo bii tey loolu am sëñ Daama ko jox Baye Codé ak li ko wër lépp moo jox Baye Codé Baye Moudou Fall ñun ñëpp moom jox ñu dégg ba fee suñu koñ ba ñu tàmbalee ci miir jàkka ji ba ca kër Baye Ngam ko wëraat ba ci istraxe dara ko dos ñëwaat ba ci koñu kër xarit Nogaye bi kër Baye Fall bi ñoom ñëpp moo leen jox ñu dégg moo jox Mame Massamba Ngóone comme ni ko sëñ Mor waxee jox ñoom Baye Cheikh Absa maa ngi ñoom suñu daan dund nii ñëpp moo jox ñu dégg Baye Fall Fat Bint Baye Baara Fat Bint kër gi Baye Mbese dëkk tey Baye Baara ko mooma ginnaaw la ko Baye Mbese mu indiwaat ko fii jigéen kër gi tey mu nekkoon ba ni mu faatu ñun ñëpp mu leen dëkkal moo tax mag ñi amuñu woon maanaam sago ci sëñ Dame Xëri ndax moo leen dëkkal dëkkoo leen te loolu daa am solo lool ci njiit kon li ma waxoon ne nit boo ko bëggee yilif dañ koy bàyyee lam moom bokk ak moom li nga yor noonu la sëñ Dame doxalee ñu ba tey mag ñi ci wàllu maanaam ci wàllu loolu ci wàllu doxalin adduna waaye ci wàllu baatin rek sëñ Dame da cee liggéey loo xam ne mag ñi kenn mus ko ci yëpp toog ni fii wax mag ñëpp na leen sama taalibe de li fii maa ngi fi doo dégg taalibe sëñ Dame Xëri bu faatoo bitim réew ñu indi ko fi nekk na dafa amul benn taalibe sëñ Massamba bu mos a faatoo bitim réew ak coono yi ñu ciy nekk du ko indi fii ci Sénégal sëñ Dame garanté woon na loolu ci ay taalibe mag ñi man sama waajur Baye Mbay Sey ñett li la ma ne nekkoon na ci ay jafe-jafe yoo xam ne keneen la gën a gëm maanaam mag ñi xam nga loolu day am solo maanaam ba waaj a tiimee sëñ Fallu mere sëñ Fallu fekk ko ca buntu kër gi daan ko sëñ bi mag ba de dem na
di jaabat di ko wax rek ndax daa bëgg xam naa daa mewoon sëñ Fallu rek sëñ Fallu nag waaye sëñ bi mag ba dem na waaye yóbbaale na taalibe yu mag yi sëñ bi mag moom saa boobu gis gaa yi ñu nekk fi nit naan sëriñ amatul ñoom ndax ñoom ñu taalibe am naa amate foo koo dégg naan sëriñ amatul na xam ne ni ab taalibe amatul fenn fu ak sëriñ amee rek taalibe am na fu ak taalibe amee sëriñ am na moo tax mag ñooñu suñ daam da leen jommaloon ci zaahir ak ci baatin jafe-jafe bu mu mës a nekk fekk na leen ci fii la nit daa nekk ci ay jafe nekk bitim réew suñ daam taxaw ko ba mu génn ji te fii lay nekk fii ci buntu ci këram suñ Masamba mi ngi doonoon jàmbaar nag fees dell nag na dégg woyof tooy woyof googu boo xoolee ci njabootam gi suñ baara bi tey rek maa ngi ko waxtaan ab donga mun ma Dóori Njaay yée ñu nekkoon ca daara ja nit dong yëpp dafa daa toog maanaam da daa ñëw toog daa def ñetti waxtu ba ñeent waxtu di waxtaan ak ñoom ngir ak woyof ba ci doomam suñ daam yëpp noonu la ne suñ daam noonu lañu dundee ak mag moo tax mag ñi amuñu solo bàyyi ko dundee nii tey ñu ko doon jàlle moom ba masaan tudd bàyyi ba suñ daam sax day tërëf maanaam tànk yi dootu mën a taxaw daal ndax bëgg ko nee na bis mas naa gént suñ daam moom bàyyi kodde gént suñ daam mu xëri gis ko nee na mu xëy na tey sama sang bii ñu moon ci gént daal tey danaa ko gis nee na bi mu demee kër sëñ Masamba mi di siyaara bi sëñ Ibrahima Mbène nee na bi mu ne teel dajeeg sëñ bas mii doom suñ daam fekk mu jóge bitim réew daal ñëw xëy daal daanu jëli daal ne li ma gént du asaar ndax ku gisul bàyyi boo gisee doom wàcc waaw waaw kasi wallaay lu wér la maanaam bàyyi kodde moom da kii maa ne woon moo tax nag nit maanaam nit ci pas-pas bi nga amee rek ci ngay nattee sa sëriñ bàyyi kodde fu mu natt suñ daam fees na ko del ak ngaar bu mu ko masal fees na moo tax suñ daam jommal ak mag ñëpp nag mag ñëpp lii naa sëñ Masamba mi bi mu wàcc liggéey mag ñi dañuy ñëw ci Daaru Njaay ne ko sa waajur de ku mënoon lugu jaan la ku mënoon lugu jaan sëñ Masamba noonu la ci daa def daa ci xeet li jaan ni suñ daan ma leen xam ma lu sama bàyyi manoon de waaye li fekk maa ngi fi Daaru Njaay jaan du fi matt kenn ba ñu fi nekkee ba nim faatoo jaan mos sa matt ku nekk Daaru Njaay nga xam ne suñ daam maanaam li ko yàlla defaloon déglu ko kenn mujj sax mën na leen ku fi mën a ñëw bu moccoro si te fekk ma fi sama nit bopp bii boo ko wëree danga daa di wàcc foofu laa gërëm man bàyyi mu njaay jaara nen bàyyi Cheikh Baara ak ñoom suñ jiri nee na bés masaa nekk ci keesu Daaru Njaay di daw di wër kees gi rek nee na bi mu daw ba ci buntu mujj ba dafaa tase sëñ daam ñu ñaar ñu tasante rinkam te ñun ñëpp aat lañ fa ñëwee mais mu ne ko looy dox mu ne ko looy dox foo xaaju guddi mu ne ko daal kees gi daal damaa gis guddi guddi day am lu fi yëngu te seytaane kepp la saa bu ma ko dàqee ba si ba ci fii ne fii la may réeri suñ daam ne ko loolu ma taxoon a jóg nee na garab gaa nga xam ne faneen dajee ñoom ñaar garab googu dama ko déjjati nee na garab gii saa bu may dàq seytaane fii la may réeri daal jox ndigal ñu daal déjjati garab waaye nee na suñ daam boo ko nattee am na lu suñ mor wax boo ko am na yoo xam sax kenn du ko wax ci ay rajo waaye ab sëriñ bu matub sëriñ te dundal ak bokkam nag fonk ay bokkam te taxawulee moo tax man ñi ñoom bàyyi mut faamaat ñoom bàyyi ko kodde ñii bàyyi mut fëlloo gëmuñu kenn suñ daam doom ndax dañuy taxaw ci zahir taxaw leen ci baatin suñ daam ay mbiram moom waxtu xëju bi sax suñ mor lu jox dana sëkk waaye danañ ci jàppaat yeneen jataay nga xam nañ ci lu bëri loo xam ne maanaam kiiraan la ci woyof ga ci dal ga nga foo ko ma saan a gis rek maanaam da nga jàpp ne sa mbàkk la sant ku silwisi la woon ku dal foo ko ma saan ay turki njëriñ lay sol c'est rek yor kurusam yi ñu ko sell yàlla na ko yàlla fayal ak Cheikh Khalil mënuñu cee guddal waaye foofu la ñuy gàttal la ci mbiri suñ daam waaye ku waxtaan suñ daam xëy na kàddu yi dinañ ci ñëw ñoom suñ Ibra bàyyi kodde waaye li ñu tënk rek mooy kon loolu rek moo nekkoon asbaabu jataay bi sabab bi mooy waxtaan mag ñi fàttali ngir ndaw ñi fàttali ko jàng ci mag ñi fàttali ko ci la ci desit mooy liggéey bi di daayira Tawfekh dafa suñ Maamun waxe lu am solo laajoon nañ ci ay laaj neewoon nan année ba ji paas laaj yi nag ku tontu tey final la da ngay jàll ku génn ci maanaam ci cours bii da ngay jàll ci beneen cours ba ziara général ba fa la ñuy joxee neexale ku jël final bi ak deuxième bi ak troisième bi da nga am neexal bu doon laaj bi ñu laajoon dañoo wax ne daayira Tawfekh bi kañ lañ ko sant suñ Maamun wax na ko léegi wilaaya daayira moom jëmmi daayira 63 la njëkk am ginnaaw ba 65 sëñ Cheikh moo ko sos waaye 88 nag la wilaaya li ñuy wax wilaaya sëñ Mouhamed yàlla nañu ko yàlla fayal
moo ci liggéey bu rëy wilaaya mi ngi sosu 88 ca déwén sa la daayira bii sosu muy 89 bi mu sosu nag waxoon nan kan la fekkoon ci doomi sëñ Massamba mi sëñ Mbay Xari la fekkoon ñu noonu sëñ Mbay moomu ban année la wàcc mi ngi wàcc 1993 sëñ Maodo wax na ko daayira bi nag wax na ne bi mu sosu kan moo ko jiite woon mbokk yi am na ñu tontu doon lim seen i tur Amar Njaxat comme li Maodo wax daayira bu njëkkoon amul kii ma sama sëriñ amul nangam moom fu mën a defee lu baax rek Amar Njaxat moom mu ko jiite woon sëñ Cheikh Mariama sëriñ doon bàyyi fa fat bint la ginnaaw diir bu gàtt mu tukki Cheikh Ndaw ñëw jiite daayira sëñ Mamoun Sylla nii toogoon fi di wax kun na sëñ Ibrahima Benn bu sëriñam bokkul ci kasi Massamba nga wedd du wax sax bokku ci loolu daayira waaye ci la bokk waaye damaa bëgg wax ne man Daaru Salaam fa la sukk jébbalu waaye xiir bu mu xiir ci kër sëñ Massamba bi moo waral mu am di taxawaay bi te ñu bëri bi jàpp nañ ne kër sëñ Massamba ñooy sëriñam te Daaru Salaam la bokk moom it sëñ bi ñu ngi la koy seedeel ba mu jàppee ba tey 89 ba tey bàyyiwul yàlla na ko yàlla fayal moomu yàlla na yàlla taxaw ci barke Sëñ Tuubaa liggéeyam rafet na taxawaayam te ak bëgg la ci am ñu wax ni mboolem ko xam daayira ci Daaru Njaay daayira Tawfeex boo xam ne ñu ngi koy wax nee na li mu ko wax léegi ñoom Aliou ñoom Góora Mbaalo ñoom Amath Njaxat ñi ñëpp kër Sëñ Cheikh Mbay lañ bokk mu njaay asaabu jann ñoom Cheikh Xéwal ñun ñëpp ci leen daal benn daayira amoon rek ginnaaw bi nag nga xam ne ku ci ne nag sa kër sëriñ war na am daayira ñu dem taxawal fa ay daayira ay bàyyi daal taxaw 97 waaye daayira Tawfeex moo mag ci Daaru Njaay maa ko wax bindi leen daayira bii moo mag ci Daaru Njaay ginnaaw wilaaya Daaru Njaay daayira bi fi njëkk am ginnaaw la ñëpp taxaw kon loolu mat na am bàyyi xel beneen bi des bi nit taxaw boobu amoon na daayira bu njëkk noonu ñu ngi ko wax Daaru Njaay daayira kër Sëñ Bàcc lan daa wax boobu ñoom Baye Kodde Lo nekkoon ci ñoom Baye Seero ñoom Baye Makodde soxna Fëri Jóobe Jóob soxna fa Tuubaa ñoom di ay jàmbaar dana yàlla doon leen ngërëm ak njëggal waaye daayira bii ñu wax Tawfeex moom maanaam 89 ci la sos kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel am nañu tontu nag soxna Thiam Ndiaye moom Mbaye tontu na tontu yi leer ak soxna Dior moom Cheikh Laay ak Ndeye Fatou Ndiaye moom Moudou Bàcc Xëri ak soxna Ndumbe Ndiaye ak maam Xërim Sëñ Baara ñooñu tontu nañ laaj bi léegi ñoom nag dañuy demaat nag daa am yenn laaj yu may indiwaat dégg leen laaj yi bu ko dee ngeen dox jëm ci bu ko dee ku ko tontuwaat ci àllarba ji ñu jëm dañuy tontu ba ca topp dañuy tontu ba kay ñu ak ziar mooy final la ñett doo nga ciy génn nag wala ñaar doo ngay génn bu dee ñett sax day bëri ñaar doo ngay génn léegi laaj bi ñu laajaat daal suñu maamun sax wax na ci lu bëri daayira bii ñuy wax daayira Tawfeex kan moo ko tuddee daayira Tawfeex benn ñaareel ba ci ko tuddee daayira Tawfeex loolu ban année la daayira Tawfeex xam nga mën nga wax ne diwoo ko tuddee waaye ban année la ko tuddee kan moo ko tuddee Tawfeex ak ban année la ba ca des mooy ki ko tuddee daayira Tawfeex kooku ban année la gane jamono ak ban année la faatu dégg ngeen laaj yi ñeent laaj rek la ban année la tudd Tawfeex ak kan moo ko tuddee Tawfeex ki ko tuddee Tawfeex ban année la gane ak ban année la wàcc ñeent laaj yooyu doon ku ko tontu rek nga dem ci final bi incha allah demi final bu ko defee kon loolu mooy li desaat mooy di indi ay diplôme ngir neexal ñenn ci mbooram ñoo xam ne day am ay taxawaay yu ràññi ko ci biir daayira bi ndax Serigne Cheikh dafa doon wax ne daayira bi daa war di am ay yëngu ndax ku yor ay ndaw ak jigéen faa mu amal ay yëngu moo tax ñu xalaatoon bëgg leen a décorer ci kanamu mbokk yi ñoo xam ne suñuy taxawaay rafet na loolu ci liggéey bi di ay ndaw ngir soññ leen képp indi jub bu njëkk bi Ndeye Fatou Ndiaye moom Moudou Bàcc Xëri moom jàmbaar moom nañoo jël am neexalam Sëñ Mamoun Sylla moo koy jox Ndeye Fatou jege si mu gaaw dafa guddi ku ci topp Absa Cissé moo ci topp Absa Cissé mi ngi ci jataay bi soxna Cooy Ndiaye moo koy jox Modou Fadio moom Mbaye Baara moom li tax ñu jox ko diplôme moo ëpp ab teewaay ci daayira moom chaque année ba mu teew moom ku dikk mu dikk moom moo yor moom diplôme bi nga xam ne moo ëpp ab teewaay ci daayira Ndeye Fatou jege si soxna Cooy jege si yaag Absa Cissé Modou Fadio soxna Jaxeer moo koy jox Cheikhouna Ndiaye moom mi moom it na jege si ay sëñ maam ana ki ngay jox jox nga ko ajo Absa Cissé soxna Cooy moo koy jox soxna Jaxeer moo jox Modou Fadio waaw Fadio wane nga
am naa ñibbi nii soxna Jaxar bu dee mi ngi soxna Jaxar Cheikh naa Njaay Cheikh naa sëñ Abdourahmane ñëwal jox ñu ko neexal bi Abdourahmane Cheikh naa moom mel na baax soxna Jaxar dafay am ñu wax di topp maam Cheikh Ndiaye jàmb gën maam Cheikh moom it te doole kër Baye Ñanga moom jàmbaar la lool ak ñi mu àndal ñëpp ñoom sëñ Ibrahima Cheikh naa waaye ab soññe rek la sëñ maam Cheikh jërëjëf sëñ Mountakha Ndiaye mii wasee am moo koy jox sëñ maam Cheikh day jàmbaar lool ci liggéey bi sëñ Cheikh naa wax sëñ Abdourahmane bisimilah. réunion ba nu dem tey boobu Ibrahima yàlla laa bàyyi muy oto ba nu réunion ba génn gisuñu oto bu andi oto bu sëf ma moo fa jaar mu yéeg ci kaw maa jooy maa mën si dambit ñii ay jàmbaar ndeysaan jërëjëf dayre bi moom incha allah jàmbaar yi rek waaw ndeysaan soxna Jaxar danañ jox ay témoignage rek ci liggéey bi xam ne di lu bëree bëri xëy waxtu yoo xam ne maam xarim sëñ baax ñëwal sa baay la koy jox incha allah maam koy jàll si sëñ Baara la koy jox ngeen fekk fa ma dem ba ne rek taay ñëw Baara maam xëy moom jàmbaar la lool moo yor kursi yor xësi yi di ko séddale di ndaw li lépp ab soññe rek lañ ci jublu ngir soññi ndaw bi ñu bàyyi xel liggéey bi bu baax a baax te gën cee jàpp gën cee taxaw bu ko defee kon ñooñu tontu laaj muy soxna Thiam soxna Dior soxna Mbaye Fall Ndoumbé ak maam Xëri yéen juróom yéen a moomaat laaj yooyu bu ko defee ngeen indi laaj ñu tontu ci àll bi ñu jëm dégg ngeen incha allahu taala